ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci fekkewaat jataay bi di ndokkeel itam daayira bi nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yi ak njàngale mu am solo mi ñu fi def muy daayiratu ansaari diini lislaam yi di daayira boo xam ni mi ngi bay ci tool boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ko tobbi woon te itam muy tool bu am solo muy tool bu xam-xam xam ngeen ni Serigne Touba si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa wax ni ngànnaay li muy jihaade mooy xam-xam ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa ngànnaay loole nag képp koo xam ne yaa ngi cay sonn ak di ca liggéey yaa ngi jàppale sëñ bi ci jihaadam jooje kon ñu ngi leen di ndokkeel di ñaan li ñuy def lépp ci lu baax yàlla nangu ko te boole nu ko ak mbooleem mbokk jëriñ ñëpp. waxtaan bi insha allah sëñ Maodo lay tayal na ko dañuy njëkk a wax rek ne thème bi ñuy tànn li bu am solo la muy tasawuf ak ni mu nekkee al manhaj as sunni al asil. waaye balaa booba day njëkk a wax ne jëmmi thème bi rek tànn ko di ko waxtaan lu am solo la ndax tasawuf mooy a'la suwari tadayun dundu diine anam gi ci gën a kawe gën cee mat mooy mën naa ne tasawuf mooy dundu tasawuf dëgg-dëgg ci maanaam a gën a sell nag maanaam gën a wér ci tasawuf insha allah dina ci ñëw. bokk na ci li wane ne am na solo itam thème bi mooy tasawuf ñi koy tuddoo dañoo yàq deram ci kanam mën nañ ne àdduna sépp ba tax na ñu bare bari di sikk sàkk ndax ci sunna la bokk wala du ci sunna loolu bu ñu ba di ko waxtaane rek wane na ne ñi koy tuddoo yàq nañ deru tasawuf. ñi nga xam ne itam ñooy ay xulóowaale tasawuf itam boo seetloo ñoom it ñaawal nañ lu bare bari ci tasawuf boole kook tasawuf moom rek moom la jullit ñi mën a dund jàmm am ak dal am ñépp nekk ci jàmm ak yërmaande ndax seeni xulóowaale ñoom tasawuf ku ne xam na ne bu dee ñoom kese ñoo def ci lislaam yi boo xuloo dana bari maanaam kenn ku ne jàpp ne sa moroom lu jullit dana bari mooy takfiir ak teqalikoo te rawatina ñu bari ci ñoom li ma leen di tooñee mooy seen yitte mooy dajale jullit yépp def leen ci ay camion di nga am yóbbu naaru jahannam yàlla musal ci loolu. kon tasawuf di ko waxtaane ngir ñu gën koo xam lu am solo la. bu loolu weesoo li njëkk a wax mooy lan mooy tasawuf. tasawuf alquranul karim tazkiya la koy tudde sunna si yonte bi xadis yonte bi boo ci demee dangay gis yonte bi di ko tudde al ihsaan. boroom xam-xam yi nag ñoo tudde xam-xam bi ilmu tasawuf wala ulum tasawuf waaye benn xaaj la ci lislaam boo xam ni xam nga ne lislaam ñetti xaaj la. lii firndeel loolu mooy xadiis Sayyidina Jibril ba
mooy xadis boo xam ni ñenn ñi sax dañ ko tuddee ummu sunna. mooy bi Seydina Jibril ñëwee di laaj yonente bi lan mooy islaam mu tontu ko ci mu laaj ko lan mooy imaan mu tontu ko ci mu laaj ko lan mooy ihsaan mu tontu ko ci ca mujjug xadis ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajaa wax ne fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum mooy Jibril dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. ci la borom xam-xam yi kon tënku ba wax ne kon diine weesu wut ñetti xaaj yooyu mooy imaan islaam ihsaan. xaaj bu njëkk bi muy islaam mooy yittewoo mbooleem xeeti xam-xami jaamu yàlla yi fës ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi mu am boroom xam-xam yoo xam ne loolu rek moom lañ yittewoo ñu leen tuddee al fuqahaaw. kon imaan islaam moom la ñuy wax fiq léeg-léeg. xaaj ñaareel bi mooy imaan moo aju ci wàllu pas-pasi xol yi dañuy gëme yàlla dañuy gëme malayka yi dañuy gëme téere yi ak yonente yi ak bis bu mujj ba ak dogalub suñu borom bi. loolu it am na boroom xam-xam yoo xam ni moom rek la ñuy gëstu di ko yittewoo yu leen tuddee ulamaaw tawxid. xaaj boobu ñu koy tuddee iman léeg-léeg ñu koy tuddee tawxid. beneen xaaj bi mooy ihsaan moom it moo aju ci wàllu ruux ak xol te yonente bi gàttaloon ko ci ne ko an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. xaaj boobu moo aju ci mbooleem xeeti ni ñuy jihaade ak sa bakkan jàngoro yi boof ci xol nan la ñuy fexe ba xeex ak moom ba génne ko nan ngay fexe ba dëkkal ci sa xol jikko yu rafet yu baax yu sell yi ak nan ngay àggee ci li ñu tudde ay maqaamaat danañ ci ñëw mooy muñ nan ngay nekk ab muñ kër dëgg-dëgg nan ngay nekk koo xam ni sa xol ëddu du ko dëkki. Imaam Xasaali dana wax ne ñaar dañoo jege te bokkuñu ak wér nga xam ak wér ak nga dund ak wér xam nga ñaar yooyu bokkuñu. dëddu masalan nga xam dëddu ak nga dund ak dëddu ñaar yooyu bokkuñu. yooyu nag xeeti loolu la ñu tudd ay maqaamaat yooyu nag xam-xam bi koy jàngat moom lañu tudde xam-xamu tasawuf yonente bi doon ko tudde al ihsaan. kon ñetti xaaji islaam yooyu moo am moom la Sëriñ Tuubaa wax ne wantabihu fi anna diina allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu fa awalun yasixu bitawxiidi wa thaani bittafaquhi alxamiidi wa sixatu thalisi bittasawufi fal jamcu waajibun bila tawaqufi. kon imaan bu ñu ko waxee ñu ngi ci jublu tawxiid xam-xamu tawxiid waaye bu ñu waxee islaam ñu ngi jublu xam-xamu fiq bu ñu waxee ihsaan ñu ngi jublu xam-xamu tasawuf. kon loolu mooy xaaji diine yi am. xam ngeen ne ci njëlbeenu lislaam diine jépp jenn la woon yonent bi daa ko dund ak saxaaba yam nekkaloon amutoon ak xeejale gi ñu am ni ginnaaw bi la xew. moo tax tasawuf booba ci biir mook tawxiid ak islaam ak fiq ak yooyu yëpp booba kenn dajalewu koon xeeti xam-xam yi booba ëgguñ ci teqale ko ak gëstu ko ba ràññetle xam-xam bu ne la ko wutale morom ja ak fam fasanti ko ak morom ja. diine jëpp jenn la woon yonente bi daa ko dund ak i saxaabaam. tasawuf nag ci biir loolu yonente bi doon dund ak i saxaabaam ci la bokkoon. li ma ci indi firnde rek mooy mën naa ci indi firnde yu bari waaye li ci gën a leer wax yi nga xam ne moo ci gën a gàtt gën ci leer mooy li Ibnu Xaldun wax ci muqaddimaam bi mu wax buntu fukkeel ak nangam juróom nangam bañ dama xamul lu ci topp waaye bi mu wax ci tasawuf bi mu wax suufiya dafa wax ne anna tariqata haulaai alqawmi lam tazal inda salafi al umma wa kibaariha min alsahabati waltaabiina wa man baadahum tariqata alxaqi walhidaaya wa asluha al uquufu ala al ibaada
wal inqitaau ila llahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jah wal infiraadu an alxalq lil ibada wa kaana dalika aaman fi alsahabati wassalaf falamma fasha aliqbalu ala addunya fi alqarni althani wa ma ba'dahu wa janaha annaasu ila muxaalatati addunya ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi alsuufiya walmutasawifa. nas bi leer na yaakaar naa mooy ñoom seen yoon wi ñu tudde yoonu tasawuf mbooleem saxaaba yi ak taabi'un yi ak salafu saalix ñépp maase woon di ko dundoon doon ko dund mu yoonu dëgg ak njub te mooy sax ci jaamu yàlla dogu ci dëgmal yàlla subhanahu wa taala bañ a topp xoy-xoy yi àdduna yi dëddu àdduna te dëddu àdduna wax naa ne Sëñ Tuubaa leeral na ko mooy sa xol nga génn ci àdduna waxuñu ngay sol yére yu taq ak di ma am melo woo xam ne ku la gis du la xemmeem loolu tax bukkut ak dëddu Sëñ Tuubaa wax ne tarkuka qasdaha bi qalbin li soma fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha maanaam sa xol bu amulub loxo ba ngay seppi ci àdduna di jëflanteeg àdduna te bañ koo dugal ci sa xol loolu mooy dëddu. Ibnu Xaldun wax na nag yooyu nu muy dëddu ak yittewoo jaamu yàlla loolu mooy tariixa mooy yoonu suufiyanke yi wax ne ci xarnu ñaareel bi àdduna jëwee nit ñi dëgmal àdduna sori dox jëm ci yàlla ci la ñi nga xam ne ñoo desoon ca la yonente ba desoon ñu leen di tudde ay suufi ak mutasawifa loolu Ibnu Xaldun wax. kon tasawuf yonente ba ci la tàmbalee mu doon ko dund ak saxaaba yi bi nga xamee ne ginnaaw yonente bi li ñuy wax al mulkul adud mooy àdduna dikk na nguur dikk nit ñi yittewoo àdduna ak politique ña desoon ca la yonente ba nekkoon ñoo leen tudde ay suufi ak suufiyanke fi mu ne baatu tasawuf ci njëlbeenu xarnu ñaareel bi lañ ko tàmbalee dégg li ciy firnde mooy alxasanul te ibnu xajarin alhaythami nettali na ci alfatawa alxadisiya assiraaju tuusi itam nettali na ko ci alluma wax ne xasanul basri daana wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq takfiini mooy moom ca Kaaba ga fa ñu wëre Kaaba gi nee na gis naa fa benn suufiyanke ma am lu ma koy jox bëgg ko sarax mu ne ma maa ngi ñeenti 15 ci gàttal rek dawaaniq te doy na ma sëkk te Xasanul Basri mi wax ji mi ngi fi jógee atum 110 hijriya téeméer ak fukk am na ku ñuy wax Musaawir al Warraq mi ngi faatu atum téeméer ak juróom fukk 150 hijriya ab waykat la woon ci waa Kuufa la bokk min ashaabil xadiis itam ci ay wayam da ngay gis mu wax ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin arada bihi tariqa ila al xiyaana muy wax benn waaye ne ko moom day nuru lu suufiyanke yi bëgg nit ñi jàppee ko nit ku wóor ku baax ko jóg te fekk suufiyanke gii nii tax koo jóg moom bëgg a war nit ñi ci aw meloom moo ko tax a jóg te kii mi ngi fi jógee atum 150 ci hijriya moo wax ji loolu mi ngi ci faydul qadir bu almanawi ak al aqdul farid bu ibnu abdirabbi sufyaanu sawri itam gis nañ nga xam ne mi ngi fi jógee atum 161 ci hijriya ibnul jawzi nett na ci sifatu safo ak fatawal xadisiya bu haytami ak siraaj tuusi nett na ko wax ne sufyaanu sawri daana wax ne lawla abu haasimin suufi maa araftu daqaiq riya bu dul ko ne abu haasimi suufi du ma xam sew-sew yi nekk ci ngistal ni mu sewee ni nga xam ne noonu la yombe ashirkul xafi kon dañuy gis ne te ñii ma wax ñëpp ñu ngi ci maanaam siècle bu njëkk bi téeméeri at yu njëkk yi ak njëlbeen gu ma jige kon dañuy gis ne tur wi teel nañ ko tàmbalee wax di ko tudde ñi nga xam ne ñoo baaxoon jub
am melo wa nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon ak ña doon roy lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bu loolu weesoo xam-xam ma ñëw ci tasawuf ab xam-xam la li doy waar li nga xam ne moo tax njaxas mi ci am mi mooy kenn ku ne ci doon bëgg xëy doon ab sufiyanke di ci wax sa xalaat say axwaali bopp nga di ko wax te doo ko sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo jàngale tasawuf dëgg-dëgg ab xam-xam la. xam ngeen ni li Sëñ Tuubaa wax ne al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali fa awwalun bismi tafaqquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i mooy xam-xami sharia xam-xami sharia yi borom xam-xam yi dañ ko def ñaari xaaj bu njëkk bi danañ ko tuddee léeg-léeg ilmu zahir beneen xaaj bi ñu ko tuddee ilmu batin am ñu ko tuddee ilmu qada ak ilmu diyaana am ñu ko tuddee ilmu xaqiqa ak ilmu sharia boo ci wax rek benn la mooy ñaari xaaj la moom xam-xami sharia yëpp. xaaj bu njëkk bi di ilmu sharia wala ilmu zahir mooy mbooleem xam-xam yi aju ci jëfi zahir yi ci xeeti jaamu yàlla yi ak atte yi dox ci diggante jëflante nit ñi ci misaal lu mel ne ni ñuy laab ak julli ak woor ak aj makka ak jihaad ak wàllu fase ak daan yi ñuy teg ku jàdd yoon ak wàllu jaay ak miraas ak fayantoo xeeti buntu yooyu nga xam ne buntu xam-xam ne yépp xam-xam yi leen di jàngale mën tuddee ilmu zahir waaye am na benn xam-xam mu tuddee ilmu batin mooy mbooleem li aju ci jëfi xol yi ak maqaamaat yi ak axwaal yi ci misaal dëggu ak gëm yàlla ak am yaqiin ci suñ borom ak sellal ak xam yàlla ak wakiirlu ak bëgg yàlla gërëm lu yàlla def mu neex la tudd yàlla ak sant ko ak dellu ci moom ak ragal yàlla ak bàyyi ko xel ak di xalaat ci moom ak li wax xaw foog rajaaw ak muñ doylu féetale sa lépp yàlla ak cofeel gi nga am ci suñu borom ak kersa ak yeneen ak yeneen yooyu xeeti yi mu wax yëpp bu ci ne xam-xam boppam la li koy firndeel mooy xadis bi imaamu Tirmisi nett li te bala maa ñëw ci xadis boobu sax mu wax ne itam yi mu wax ni mooy wàll yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi war a dëkkal ci sa xol waaye am na yoo xam ne mooy savaan ba yu alxuraan tudde baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu mooy jikko yi nga xam ne ay sikk la ak i feebar nga war koo génn ci sa xol lu mel ne rëy yëg naw sa jëf waru yëg sa bopp nay mer ngistal ak coxar xeet yooyu boo xam ni boo seetloo ay jikko la yoo xam ni yu ay sikk la yu ñu war a génne ci xol kon yi mu wax ni bu ci ne itam benn bunt la ci buntu xam-xam li koy firndeel moom laay wax léegi mooy xadis bi imaamu Tirmisi nett li te mooy li mu wax ne Abu Darda Seydina Abu Darda moo ko wax moo ko nett li Seydina Abu Darda moo nett li wax ne benn bis dañoo nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu jékki-jékki téen xool ca kaw daal ne hada awaanun yuxtalasu l ilmu min annaasi xatta la yaqdiru minhu ala shay jamono ngi nii joo xam ni des na ci këf ay xam-xam des na jël ay xam-xam ba dara dootu des ci xeeti xam-xam yooyu ci kaw suuf ku ñu wax Ziyaad ibnu Labiid al Ansaari daal di wax yonte bi ne ko waaw xam-xam nan lañ ko mën a jële ci suñ biir te alxuraan nekk fi ñu koy jàng te nun fas nañ yéene alxuraan moom waxtu woon dañ ko jàng di ko jàngal suñu njaboot yonte bi ne ko thakilatka ummuka ya Ziyaad in kuntu la a'udduka min fuqahaai ahli almadina hadihi tawrat wal injil inda alyahudi wa nasara fama la tughni anhum ne ko yow jàppoon naa ne yow ci ñi am xam-xam nga bokk yow Ziyaad loolu la ko yonte bi wax waaye yow bett nga ma ne ko tawraat ak linjil mi ngi nii
ci biir yahuud ak nasaraan yi te jëriñu leen dara mooy xam-xam mën na fay jóge alxuraan des fi te teewul xam-xam dafay jóge xadis bi li ma ci amal solo mooy ki ko net li mooy Jubayr ci ñenn ci ruwaati xadis bi la bokk nee na damaa tase ko Ubaadatu bnu Saamit ne ko xanaa déggoo li sa waaji wax Abu Darda li muy net li ne yonte bi ko wax bi ma ko netlee ba àggal mu ne ma li mu wax dëgg la ne ko kaay ma wax la xam-xam bi nga xam ne moom la yàlla njëkk a yëkkati njëkk ko fay jële ne ko xam-xam boobee awwalu ilmin yurfa'u min an-naas al-xushu' mooy ragal yàlla kon ragal yàlla ab xam-xam la boo xam ni am nay sabab yoo xam ni mooy tax nga am ko boo ko amee nan nga koy téye lan la lay jariñ lan la lay jural ay xam-xam yoo xam ne am na ñu ko xam kon li ma bëgg a firndeel foofu rek mooy tasawuf xam-xam la bu beru boo xam dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ko baaxoo jàng ak jàngale ak a xam moom i téere yi boppam itam am na téere yoo xam ne boo demee tasawuf rek lay jàngale mel ne ar-ri'aaya bu alxaarisul muhaasibi ar-risaala bu imaamul Qushayri al-luma bi mu waxoon léegi bu siraaj tuusi at-ta'arruf li madhabi ahli tasawuf bu al-xaafiz al-kalabazi ak al-xilya bu abu nuaym quutul qulub ak lu mel ne téere imaamul Ghazali ihya ulumuddin minhajul abidin kimya saada ak yeneen ak yeneen ak lu mel ne manazilu sairin bu cheikh al-Harawi al-Hanbali Abdullah ibn Muhammad al-Ansari bi nga xam ne moom la Ibnul Qayyim sharh tudde ko Madaariju Saalikiin Madaariju Saalikiin moom Ibnul Qayyim moom def na yeneen téere ci tasawuf lu mel ne Uddatu Saabirin ak yeneen ak yeneen lu mel ne Awaariful Maarif moom it ci téere tasawuf la Sahrawardi moo ko def Ghuniya ak al-Fathu Rabbaani bu Cheikh Abdul Qaadir Jeylaani ak téere al-Hakimu Tirmisi ak téere Ibnu Ataa'illah Sikandari lu mel ne Matlul Hikam ak Lataa'iful Minan ak Tanwiir ak yeneen ak yeneen ak téere Ahmad Zarruq Cheikh Ahmad Zarruq an-Nasiha al-Kaafiya Qawaa'id at-Tasawuf ak Uddatul Murid as-Saadiq ak yeneen ak yeneen ak lu mel ne al-Mabaaxith al-Asliya bu Sarqasti Riyaadu Saalihiin bu Abu Saadaat al-Yaafi'i ak lu mel ne Masaalikul Jinaan Munawwiru Sudur téere yi Cheikh Ahmad Bamba def Masaalikul Jinaan moo gàttal moom ci la suñu la cee xaatimu tasawuf bi nga xam ne moo gàttal mbooleem luy tasawuf Masaalikul Jinaan ma nañ ne moom boo ko yëree yër nga mbooleem tasawuf daanaka gàttalu tasawuf mooy Masaalikul Jinaan xam-xamu tasawuf yépp mi ngi ci biir Masaalikul Jinaan kon xam-xamu la moom tasawuf bu beru ni tawxiid amee xam-xam nekk xam-xam boppam fiq nekk xam-xam boppam noonu la tasawuf nekk xam-xam boppam am ay borom xam-xam boppam am ay téere boppam yoo xam ni ca lañ koy jàngee bu ko defee itam borom xam-xam yi fi jaar yépp ci lislaam yi ñu xam mën nañ ne ñépp ay suufenke lañ xam nga suufenke ñaari xel am na ñoo xam ne ñuy dugg ci tariqa nekk ci manhaju genn góor yàlla di ca jaamoo yàlla dinaa ci ñëw léegi ci kanam am ñoo xam ne jotu ñuy dugg ci tariqa waaye nangul nañ yoon wi di ko dund itam di tudd yàlla def yi mu tasaw fay def yépp mën naa ci joxe misaal rek borom xam yooyu borom xam yu bari mën naa leen tudd fii waaye damay joxe misaal ci ñeenti borom ngir yi su ma jógee ne ñi ci des su ko waxtu yi may ko jox tariqa Maaruful Karxi ne Daawudu Taa'i moo ko jox Daawudu Taa'i ne maa ngi jële xam-xam ak tariqa ci Abu Xanifata Nu'man kon ginnaaw Abu Xanifa moom day joxe wërd kooku kon mutasawwif la imaamu Malik li waxam ji siiw nga xam ne mooy man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaq mooy koo xam ne fiq rek nga am te boolu woo ci tasawuf ak caay-caay boo mutu ci ngay faatu loolu mooy sa xol ay jàngoro koy dëkke rëy yëg sa bopp naw sa jëf xeeb nit ñi jàpp yëg yu xeeti sikk yooyu te xam nga rëy ci misaal rek yonte bi nee na ku ci am lu toll ne lii dee ci wet doo dugg aljana la yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri xeeti jàngoro loolu la ñuy firee faqat tafasaq wax jooju imaam Maalik wax ci tasawuf ne mënta ñàkk nga boole kook sariya wax jooju téere yi maalikee yëpp yi ëpp solo bokk boo demee dañ ko ci fekk
di nga ko fekk ci xaasiyatu al allaama al adawi bi mu def ci ala sharh al imam zarqani dégg nga am ci matnul izya ala matnul izya fi fiqh al maliki da nga ko ci fekk di nga ko fekk itam ci sharhu ayn al ilmi wa zayn al hilm bu al imam mulla ali al qari di nga ko fekk itam ci masal ku mel ne ibnu khaldun tudd na ko ci téere bi mu tudde shifaa'u saa'ili li tahdibil masaa'il Cheikh Ahmad Zarruq tudd na ko ci qawaa'id tasawuf muy dem rek Cheikh Mayaara sarxom bi mu def ci ibnu Ashir ba tey tudd na ko ca ak ñeneen ak ñeneen ummahaatu kutub maliki yëpp da nga fekk waxi imaamu Malik jooju kon loolu day wane ne kon moom moo ko wax ginnaaw moo ko wax nag wane ne mënee suta dund sharia te boole wuñ ci tasawuf kon loolu day wane ne moom kon mutasawif la woon. imaamu Shafii Jalaaluddin Suyuti mi ñëpp xam di imaamu ahli hadis téere mi mu tuddee ta'yidul haqiqatil aliya da caa wax ne imaamu Shafii daana wax ne ànd na maag sufiyanke yi de waaye am na ñaar yu ma jariñoo ci ñoom mooy alwaqtu shayfun in lam taqta'u qata'ak ak nafsuka wala nafsaka in lam tashghalha bil haqq shaghalatka bil batil ak al adamu isma am na ñu ci dolli loolu imaamu Shafii moo ko wax waa ne moom la jànge ci sufiyanke yi ba tey xujjatu ilmi alxadis al imam al ajaluni wax na ci kasful xafa wax ne Shafii imaamu Shafii daana wax ne ñett moo ma gënal ci àdduna tarku takalluf wa ishratu nnaas wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf mooy roy waa tasawuf kon kooku sufiyanke doon imaamu Shafii imam Ahmad ibn Hanbal moom ku ne xam na ne amoon na xarit alayka bi mujalasati haulaai alqawm min asuufiya fa innahum zaadu alayna bi kathrati alilmi walmuraqabati walxashyati walzuhdi wa uluwi alhimma di wax doom ji Abdullah ne ko na ngay jataayoo suufiyanke yii nii ndax ñoom gat li ñu ëppale bokk na ci xam-xam ak ragal yàlla ak bàyyi xel yàlla ak dëgg àdduna ak yitt bu taw positif al imam Safarini alhambali moom wax na ci Rizaa'ul Albab ne imam Ahmad ibn Hanbal daana wax ni laa a'lamu aqwaman afdala minhum ñoom suufiyanke yi gisuma nit ñu leen gën nee na ñu ne ko ñoom kat yastami'una wa yatawaajaduna mooy ñoom dañuy atal Hanbal loolu ci seeni téere mooy luy wane ne tasawuf mooy yoonu jaamu yàlla wu wér wu sell wi nga xam ne moom la fi yonente bi alayhi salaatu wa salaam bàyyi woon ak i saxaabaam abu abdillahi alxaaris almuhaasibi soo demee ci téere bi ñu tuddee alwasaaya ca page 27 ba 32 da nga gis lii mu wax nii rek loolu fa wax cheikh abdul qahir al baghdadi borom al farq bayna al firaq nga xam ne mooy ki gën a xam xeeti kuréel yi ci ñi ko gën a xam bokk ci la bokk moom boo demee ci téere boobu ci page 179 lu mel ne lii ma wax rek loolu firndeel ci tasawuf muy wéy amul qasim Qushayri moom risaala bi lépp tasawuf imaamu Ghazali ci al-Munqidh min ad-Dalal nett li na fi mu jaar ba ni mu doone ab sufiyanke te njëlbeen gi nee na da doon diingat moom imaamu Ghazali doon diingat sufiyanke yi wane ni ñoom li ñu def kenn xamut xam-xam mu doon moom nee na dugg na sax ci xeeti kuréel yi amoon yépp fu ci ne jéem na ko xool ba xam la fa ne bi mu dundee tasawuf nag gis ngeen ci la wax ne ci la gis ne ñoom ñooy ñi gën a wér luñ ne ci jullit ñi seen lépp mi ngi bàyyi ko ci miskaat nuuri nubuwa moom imaam al-Ghazali wax na ci lu bare bare ku mat a xool loolu it dinaa fi pour wax ne boo dem borom xam yi nga xam ne ñuy dëgëral tasawuf di ci bind ni ñi ci ëpp seen njëlbeen dañ ko digal Izzuddin ibn Abdusalaam dana wax ne man ñun xamuñu xam-xam bu weesu xam-xam fiq bii nii rek waaye gis ngeen ci mujjam
mujj na di sufiyanke bu mag bay wax ne tasawuf mu ñoom ñoo toog ci xawaid di nga maanaam maa ñoo ferenkulaay ca la yonte ba nekkoon alayhi salaatu wasalaam rek mooy Izzuddin ibn Abdusalaam ibnu Atala Sikandari masalan gis nga moom it noonu di nga te ci njëlbéenam ndax faqih la waaye mujj gis nga moo bind xikam yi ñu xam xikam ibnu Atala Sikandari ak tanwir ak lataiful minan ak yeneen ak yeneen ak yeneen damay kan lim borom xam bi day gudd moo tax ma gàttal ko foofu maa ngi ci joxe téere bu mel ne bii sëñ bi yoroon léegi c'est al bayaanul jaazim fi anna tasawufa lil insaani nahjul laasim téere bu am solo la noonu ci tasawuf te borom xam yi ma wax yépp indi nañ ko indi na leen indi lañ wax ci tasawuf kon damay gàttal foofu borom xam yooyu bu la neexee ma tudd tur yi rek ku mel ne Izzuddin ibn Abdusalaam moom wax loolu Taajuddin Subki ibnu Khaldun Jalaaluddin Suyuti ibnu Abidin ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen lim gi day gudd bu ko dee tasawuf nag alaasir yi nekk ci tasawuf ngir nga xam ne lépp sunna la da ngay xam li ci biir tasawuf mooy lan tasawuf dafa am ay usul yoo xam ni ca la départ moom tasawuf usul yooyu Sëñ Tuubaa way na ko li ci Cheikh Ahmad Zarruq wax wuute nag ni ko Cheikh Abdul Wahhab Sha'rani waxe waaye ñaar yëpp sëñ bi way na ko yenn yi dañ caa dëppoo yi ca des kenn ku ne jàpp ne léegi mooy moo bokk ci usul yi bi bokk ci misaal Cheikh Ahmad Zarruq lan wax ne mooy usuli tasawuf sëñ bi moom la wax ne falit tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashyaa la daa man ya'rifu awwaluha talaazumul kitaabi mooy ngoy ci alxuraan ak ngoy ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak bàyyi topp bànneex ak bàyyi topp bidaa ak di màggal sëriñ su baax si jox leen cër ak di dogal ngànt nit ñëpp lu waay def nga teewul ko tawil bu rafet mooy rafet njort loolu ci usul tasawuf la bokk ak it saxal wird mooy di tudd yàlla ak moytu mbooleem yomb yi ba ñu toppare yi yomb nii di ko def ak moytu tawil bu bari tawil boo xam ne dana yóbbu ci def ay yomb kese loolu juróom-ñeent yooyu mooy usuli tasawuf bu dee Cheikh Abdul Wahhab Sha'rani moom nee na juróom-ñaar la ba njëkk ma i'tisaam bi kitaabillahi mooy ngooy ci téereb yàlla bi ak roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lekk lu lew ak moytu mooy yàlla ak bañ a lor kenn te itam xaq yi dox sa digganteeg yàlla ak nit ñi xaq yépp nga fexe ba loo ci sa kem kattan nga matale ko ak saxu tuub moom juróom-ñaar yooyu loo xam ne mooy usuli tasawuf juróom-ñaar yi loo ci mën a génn ci lislaam yépp ci lislaam la bokk ci sunna la bokk bu dee loolu kon moom usul yi moo am itam ay ponk moom tasawuf yoo xam ne ay ponk yoo xam ne ca la taxaw nga xam ne sufiyaan ko bu ne faw ponk yooyee nga seet nga gis ko ci dundam lu ko mooy rek moom doona gut sufiyanke ponk yi moom la suñ bi wax ne arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa shahran wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada shaykhuna al-yadaali thaminan taqwa ilahi zahiran wa batina am na fenn fu wax ne arkaanu bayti jamii al-qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu wilayati sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu shahrun ñeent yooyu mooy ponk yi daanaka yii ni boo seetee yenn yi waxoon nañ ko ca usul yi mooy téye saw làmmiñ loolu ci ponki tasawuf la bokk mooy kenn yi ko téye nga xam ne bu amul tasawuf nekku fa téye saw làmmiñ loolu mu ne su ko génne ci sunna yonent bi daana wax ne man samata najaa imaamu Tirmisi moo ko nettali imaamu Ahmad ak ñeneen ak ñeneen wax na ne inna akthara xataaya ibni aadama fi lisaanihi imaam Bayhaqi moo ko nettali ak Tabarani ñeneen ak ñeneen wax na ne ala uxbirukum bi aysari al ibaada wa ahwaniha ala al badan as-samt wa xusnul xuluq iraqi ci taxrij ihya ulumuddin wax na ne ibnu abi dunya moo ko nettali mursalan wa rijaaluhu siqaat mooy xadis bu wér kon xadis yi ak yeneen yu bari ci alxuraan day tegtale ne téye saw làmmiñ ci diine la bokk ci sunna la bokk
Seydina Abubakar wax nañ ne daa wax ne ni ngeen di jànge nga xam ne seen yitte jëpp mooy toog di coow noonu ci jamono yonente bi noonu lañ defoon suñu yitte jëpp di toog noppi ak di déglu bañ a wax. kon loolu bu dee dafa bokk ci ponki tasawuf kon dañuy gis ni loolu mooy sunna ba ci topp mooy ci ponki tasawuf ñaareel bi mooy ñu nekk xiif bañ a lekk-lekk bu bari loolu ci sunna la bokk. soxna Aïsa sëñ bi nettali na ko wax na ne ginnaaw yonte bi dafa wax ne bidaa bi jëkk mooy lekk ba suur mooy bidaa bi jëkk. yonte bi daana wax ne maa mala abnu aadama wi'aan sharran min batnihi fa in kaana laa maxaalata faa'ilan fa sulusun li taamihi wa sulusun li sharaabihi wa sulusun li nafasihi mooy sa biir ab jullit wërta lekk ba biir bu fees danga war a xaaj ñetti xaaj sa biir mooy benn bi lekk benn bi naan benn bi nga di ko nooyoo bokk. moo tax nga gis yonte bi daan wax ne al mu'minu yakulu fi mi'an waaxid wal munaafiqu yakulu fi sab'ati amaa. waaw yéefar ak jullit leen wutale mooy yéefar day mel ni kuy lekk juróom-ñaari mbaq te jullit benn mbaq rek day am mooy tuut lay lekk. kon loolu xiif ak maa ñënu xiif ak juuxul wasat ni ko sëñ bi tuddalee rek loolu ci sunna la bokk. fonk maa néewal ay nelaw ci misaal nga xam ne ci ponk yi ñeenti ponk yi ma waxoon laaj indi rek lu ci ne ay cëslaayam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy masal néewal ay nelaw alxuraan moo tagg ñi nga xam ne si nelaw bëriwul kaanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashaari hum yastaghfirun tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'una rabbahum xawfan wa tamaan. ak xadis yonent bi moom loolu la feese mooy ñaax nit ñi ci ñu fonk guddi gi ñu bañ a nelaw lépp di jug di julli ci guddi gi. moo tax ci tasawuf da cee bokk ponk boobu mooy xiyaamul layl fi ne wirdu tarixal murid bi gis nga bokk na ci faw nga xiyaamul layl fukki rakkaa yoo xam da nga ko julli ci guddi gi. Sëñ Tuubaa da wax ne maanaam boo bëggee bokk ci tànneef yi faw nga fonk julli guddi loolu ponk la ci tasawuf. lu mel ne beru masalan bañ a di jaxasoo bopp waxtu ni nga rek ci biir nit ñi jaxasoo beru léeg-léeg wéet ak sa bopp di xisaab sa bopp loolu ci ponki tasawuf la bokk. te loolu xam nga ni mooy sunna ab jullit du waxtu ne muy nekk rek di jaxasoo wax ju ñor ak ju ñorul ci biir nit ñi. yonent bi ñu ko laajee lan mooy tax a mucc dafa wax ne amsik alayka lisaanak wal yasaaka baytuk wa wakki ala xatiatik. imaamu Tirmisi moo ko nattali ak ñeneen. am na fenn fu ñu ko laajee itam kan moo gën ci nit ñi mu wax ne mu'minun yujahidu bi nafsihi wa maalihi fi sabilillah waaye wax ne summa rajulun mu'tazilun fi shi'bin min ash-shi'ab ya'budu rabbahu wa yad'u an-naasa min sharri. waaye beru boobu nag xam nga ne tasawuf mu tasawuf dañ ko wutal ay norme masalan dafa am fu muy xaraam yi nga xam ne waroo beru da nga war a dugg ci bind ñi. am foo xam ne dafay war ci yow da ngaa war a dem beru ji ngir defar sa bopp. am foo xam ne dañ koy sib am foo xam ne dafa dagan rek bu la neexee dem bu la neexee bàyyi. loolu ba tey gis ngeen ko ñett yi ma wax ni moom la sëñ bi doon digal murid yi naan al akla qallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit alladi laysa yufid. kon ponki tasawuf ak usul yi mi ngi noonu te yépp mooy sunna mën na ci gàttal. mu am leneen mooy tey ki nga xam dafa ñëw dugg ci yoonu su fekkee yi wala ci ab tarixa dafa am lu ñuy wax soxba mooy day wutub sëriñ boo xam ni moom lay àndal mu di ko teete sëriñ gàttal gi moom mi ngi mel ne ki jàng masalan ci école bii nii ba am bac dem université jàng ba war a def doctorat masalan kooku day am ku ko israaf koo xam ni ci moom lay dellu toujours mu ñëw di dellu ci moom danga mu di ko israaf di ko encadré ba keroog muy am ñu di ko jëbbal doctorat loolu suñu soxna ñoom ñi xam nañ ko. kon israaf boobu nag mooy ak cëriñ mooy jullit nga woon waaye yàlla moo digle ne fa firru ilallahi daw leen wuti yàlla te loolu bi ko yàlla waxee jubluñ ci daw départ nii mosoo gis fenn jullit ñi départ dañoo am wut ne dañuy daw maanaam moo tax yi ñuy wax ci tasawuf yu bari noonu la mel mooy ay maani la yoo xam ni doxul xol lañ ci jublu sa xol ci ngay dox jëm ci yàlla xol bi itam li feeg mi ngi taq tilim
jàngoro yépp dëkke ko mënugut a dox benn jéego dem ci yàlla. ak sànni wax isrameta ba nga sànnee maa dag ramayta isrameta xam ñaar yi masal li ma bëgg wax mooy loolu ci jumtukaayu làkk wi la bokk, ci alxuraan la bokk ak ci sunna si yonent bi la bokk itam. borom xam-xam tasawuf itam wax yu mel noonu da leen di amal wax joo xam ne ju wér lay doon lañ ca bëgg wax ñoom xam nañ ko, ñi leen xamit xam nañ ko. boo seetantalee yow it te amul maa rafet njort di nga mën a xam lañ wax. loolu la ñu tuddee waxi daanukat jooju fi ne loolu masalan Seydina Moussa maa ngi jégalu mel ne kaddu gi jël naa Seydina Moussa ci alxuraan. Seydina Moussa ba muy wax ak suñu borom wax ja neex loolu dara dox ko wax ak suñu borom mooy li dàq ci li neex ci li yàlla bind. suñu Seydina Moussa ne ko arini an anzura ilayk qaala lan taraani walaakin unzur ilal jabal falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan. maanaam yàlla suñu borom bi mu feeñoo dégg nga am tajalli bi am jóge ci suñu borom ñëw ci doj bi suñu Seydina Moussa moom dafa daal di xam ba mu xim ko lu mu wax subhaanaka tubtu ilayk tàmbali tuub moom gisagul lu kenn xam foofu lu mu def lu jar tuub waaye lam ci teg mooy wa ana awwalul mu'minina yow soo ne ndax Seydina Moussa mooy awwalul mu'minina Nuuxa nag ak yonent yoo ko jiitu ay mu'minoon lañ wala te boo ko weddee alku wax ab yonent la awwalul mu'minina kenn loolu mooy al faraxu billah. yonent bi wax na ci xadis bi muy wax waa ji nga xam ne lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala raxilatihi bi ardi falatin waa joo xam ne dafa yor ay bagaasam nekk ci àll bi dem ba gàttal gi mooy dem ba bagage yi réer ko ak naaga ga mu wër ba gis ne fi ne amatul pexe na tëdd fi faatu bi mu tëddee ba ne bay xaar dee jékki gi ne xenet yem ci naaga gi ak bagage yeeg lekk geeg naan mu bépp yonte bi da wax ne min shiddatil farax qaala min shiddatil farax allahumma anta abdi wa ana rabbuka maanaam mbégte mu ne ko yow yàlla yaay sama jaam maay sa borom axta min shiddatil farax la yonte bi wax. moo tax boo gisee gars yi ñu leen di waxal yenn wax yi loolu dañu xam ne shiddatul farax moo ci am ñenn itam xikaaya la Imaam Xasaali wax fi ne waa ji jàng alxuraan waa innanii ana allahu laa ilaaha illa ana kooku day xikaaya waxi suñu borom bul ko tuumal mukk ne day woote loolu jëm ci bopp. loolu ak yeneen yu bare bari maa ngi jég lu baax mel na jël naa waxtu wi wàllu liggéey itam dañ leen ko tuumaal liggéey moom bu dee suñu réew mi ñun ay mutasawwif xam ngeen liggéey moom xam nga ne mutasawwif fii ñoo fi liggéey wax dëgg yàlla. bu dee mutasawwif itam boo duggee seen biir boo gisee seen dàkkantali rek ci nga yëg ne ñoom ñëpp ñu fonk liggéey lañ day gis ñu wax an nassaaj muy abul hasan ibn ismail xayrun nassaaj kooku dara rabbu az-zujaaji abu amr muhammad ibn ibrahim az-zujaaji daa liggéey ci wàllu weer as-sayrafi daa liggéey ci wàllu soppandiku xaalis mooy abul hasan ali ibn bandar ibn al-husayn as-sayrafi al-qassaar fóotkat la woon dégg nga ak al-jalla abu abdullah ibn yahya al-jalla daa liggéey ci xacc ay jaasi al-warraq al-xarraaz al-xawaas yu bare bare ko tudd ci ñoom ak al-xammaal al-farraan ñu liggéey ci wàllu ñoom boo gisee seen tur li ci ëpp day tegtale métier yi ñu daa métier woo bokk na ci tasawuf waxoon naa léegi dafa bokk ci usooli tasawuf mooy aklul xalaal lekk lu lew moo tax loolu ku leen ko tuumaal rek benn dag leen a xamul wala mu topp bànneexam yal na yàlla musal ci topp bànneex maa ngi jéglu bu baax a baax guddal naa loolu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.